mobilisation bi liko waral moy woné tay ñun commencé nañ suñu campagne jappalé président de la république lolou ma waral mobilisation bi ñu def tay wona tous les responsables ñi nga xamné ñi ñoo nekk au niveau de commune de Ndiobène Gandiol pour ñu tassé fi tay ñun ñëpp ñu mëna waxtaan nan lañuy def ba jappalé président de la république bé li nga xamné bëgg nako moy référendum bi nga xamné bëgg nako moy wuy bi ñepp mon ko voter au niveau de Ndiobène Gandiol à mass ñepp mon ko voter pour jappalé ko pour mo am limu bëgg ñun ci loolu lañu taxaw ci loolu lañuy dox ñun nak tay ji commencé nañ suñu campagne pour jappalé président de la république ak coalition bi nga xamné bi mom le président andal ñun ñepp ñoo ngi taxaw dekk gannaawam jappalé ko bi mo am limu bëgg inshallah ci loolu lañu taxaw di wax président de la république na xelam dal au niveau des communes de Ndiobène Gandiol mën na wax na xelam dal nit ñi wax ji yomana mais nous xam nañ ñun buñu joggé bé def suñu mobilisation bé ñu né jour bobu buñu né wiw ñu commune Ndiobène Gandiol dañu xam né résultat dina fi am bu soobé yalla PDS nak ñom nit ko xam né ki dafa nek ci sukurat kenn mënu ko téré wéku nañ leen bay ñu wéku ñu wax ci sukurat lañu nek nous xam nañu tay mobilisation bi ñu def responsable yene ci fune responsable joge na fa tay ci commune bi kon nak buñu joge fi nak ci lañuy mëna def nak sunu mobilisation bu gëna reuy bi ñu def ko ñu woné nit ñi commune bu Ndiobène Gandiol takaw nañu ci gëna président de la république pour jappalé ko ci référendum bi pour mu mëna am limu bëgg pé nit ñi ñëpp mëna am liñu bëgg inshallah té dañ ko def bu soob yalla presque nit ñi nekkon ci meeting bi yépp di ñeen indalé ñom ñoo leen indalé noon loolu yanguluñu té xam nañu ñom dé nañ bi paré li ñi déssé nak dañ leen gassu leen ñu tam inshallah mobilisation bi moy jappalé Macky Sall nda parce que ñun wa PS comme ça nit suñu coordinateur Ousmane Tanor Diang wax man tam ma fa coordinateur PS à nouveau Ndiobène Gandiol ni mo wax ñun non lañu def ndax parce que vraiment fiñu nek ni gis avancement Sénégal ni japp ci ñun tam encore avancement biñu bëgg ñun tam loolu lañu bëgg ndax parce que buñu gisoon lu dul non tam dañu genn ndax ñoo ku nekk am Ousmane Tanor Dia liggéey kan la amul tiakan barul wax kasaw sax amul kenn kuy kam ki comme ça ni gay def de dem de wax lu dul non mom bu mu waxé rek résultat defay genn kon ñun wa nuwo Ndiobène Gandiol PS ñun tam takaw nañ pour jappalé Macky Sall limu bëgg pour avancement Sénégal bé mu am 7 ans de soobé yalla insha allah ni ñu gagne won fi ci élection locale bi nous lañu gagne 100% PDS ñew nañu fu bërk dem wat lool tital wuñ ndax parce que ñu kam ni mom wara ma li ñu am fi sax presque ñoko indalé ndax dañu yab ku ne def yab otam bé mënu ñu ci charge mënu ñu dog ñew sotti wax kenn gennul kon ñom ñun bu yebbo sax même buñ deful won campagne dañu gagne 100% de fa sobe yalla ak yonenta bi insha allah kéral la né mars insha allah fi résultat Ndiobène Gandiol mom ku ne den ak deg sobe yalla di tag ñu tagaw fi tay jappalé président rek bu mu jall ñun amuñ luddul président té président mo ñu ñor té président lañu xam mom lañuy noyé mom lañuy téddé mom lañuy doké président Macky Sall bon nak dañuy bëgg jappalé président mu gagné fi 100% té suñu maire bi bëgg nañ président jappalé ko mom tamit jambar la ku takulo ku takaw la mu ngi jël moy am di jid dindi ci posam di def di dem di def lu né di campagne li tax ñu def tay nak du ñé tital wuñu yëngal wuñu sax bu soobé yalla fi dañu fi gagné 100% ndax dañu gas suñu tém ñenti mètre bobu gas na ñetti mètre bi wakki ku jall des ben mètre bobu na dañu bëgg wakki ku né naan ñi sangul ñi naan ñi foot loolu lañu soxlo wallahi mom rek no lo rek lañu takwé ni jigen yi buñ leen wowon ñom ñepp tay ngay woru waye dañu wo dekk bu né ñaar nañ ñew ñoy responsable nañ ñew ya appel nañ ñew pour ñu waxtaan ci parti bi ñuy doxé ak Macky Sall vraiment Macky Sall mu ngi liggé gis nañ Macky Sall mu ngi liggé waye dañu bëgg Macky Sall gestu wa Gandiol